أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والجاه السلام عليكم ورحمة الله. mbokki jullit yi ñuy topp ci seen YouTube les grands secrets en wolof gannaaw bañ sante buur bi subhaanahu wa taala di julli ci yonenteem bu tedd ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak ñun te ñaan sun borom tabaaraka wa taala mu doolu ñu tawfiix ci liggéey bi di fas yéene ñëw ak yéen tey ci benn secret bu am solo mën nañ na sax ñaari secret la incha allahu taala. benn secret bi dafa aju ci wàllu ubbeeku ci wàllu wërsëg bu yéeme lool beneen bu ci toppaat aju ci protection bu yéeme lool te muy kaaraange bu jéggi dayoo ci kàttanu sun borom tabaaraka wa taala. ana nan lañu koy defee dangay wut téeméeri xobi faftan bu fekkee pour ubbeeku bi la boo utee téeméeri xobi faftan yi faftan bu ci nekk maanaam xob bu ci nekk nga bind ci fatiha ba mu jeex incha allahu taala. bu ci bindee fatiha ba mu jeex ba téeméeri xob yu mat nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mokk nga def ko sunguf. loolu mooy pour ubbeeku bi nañ ñëw ci niñ koy utiliser nga daal di wutaat yeneen téeméeri xobi faftan soo ko wutee nga bind ci benn bu ci nekk ayatul kursi yi ba mu jeex soo ci bindee ayatul kursi yi nga weer ko ba mu wow nga dëbb ko ba mu mokk ba nekk sunguf. ñoom ñaar ñëpp nag mën nga leen a boole di leen jëfandikoo ci benn yës ci bés bu nekk incha allah ndax bii pour ubbeeku ci wàllu wërsëg wu yaatu la beneen bi nekk protection di maanaam kaaraange gu yéeme lool incha allahu taala. ana nan nga koy defee mën nga koo def ci biteel ñoom ñaar ñëpp benn bu nekk nga def ko ci biteel saa yu xëyee nga raayu ci incha allahu taala diw ci. su la neexee itam mën nga koo def saafara soo xam ne dañ koy sangoo di ñoom ñaar ñëpp benn bi nga di ko sangoo fajar benn bi nga di ko sangoo guddi waaye na nga bàyyi xel ci ne doo ko sangoo nag ci wanag doo ko sangoo ci toilette ndax alquran la. bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko fii ci les grands secrets en wolof muy lu ñuy sangoo na ngeen bàyyi xel ne kenn du ko sangoo foo am sobe te wanoog dafa am sobe incha allah loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax. càngaay li nag moom amul app naka noonu itam boo ciy diwu di ci raay say loxo loolu tam amul app mu nekk ay secret yu am solo képp koo xamante ni bëgg nga ko te mënaloo ko sa bopp boo wootewee incha allahu taala danañ la ko mën a defal fépp foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew danañ la ko mën a livrer ba nga jot ci incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mais balaa boobu ñaan yàlla tey dama bëgg ñu njëkki ko ci li nga xamante ni moom mooy diggante seet ak sarax ndax dégg naa ko xam seet nga dégg naa ko xam sarax nga dégg naa ko xam tegtal nga dañuy faral di dégg sax ñu naan bu fekkee ne yow da nga bëgg xam sa biddiw demal ci sëñ Modou Thiaré mu xoolal la nga xam sa biddiw. nit ñi bàkk nañu ci wàllu biddiw maanaam mbirum tabiha te nit ki bu xamee biddiwam xam saraxam su ko neexee sax bañ a sangu diggante seet ak biddiw ak sarax laa bëgg nga tojal ñu ci ginnaaw Sénégal yëpp bàkk nañ la ne borom xam-xam nga. jërëjëf dégg mu nekk laaj boo xam ne laaj bu am solo la. ndax ñaankat yi bëri nañ. bunt yi itam bëri na. waaye bokk na ci xeeti ñaan yi nga xam ne ñoo gën a gaaw a nangu. mooy nit ki nga xam ne moom ngay ñaanal. nga fexe boo xam tabi'am. fexe boo xam biddiwam fexe boo xam rawxaanam. ndax bépp doomu aadama boo xam ne dinaa ci yee sëriñ si. bépp doomu aadama boo xam ne ñëw na ci yow am lu muy sàkku nga jàppale ko ci fànnu ñaan ak lu mu mënti doon. aajo bu mu mënti doon. boo fexee ba xam kookee biddiwam xam ban biddiw la ak waxtu wa muy fenk. lépp loo xam ne yaa ngi ko koy liggéeyal. ci waxtu wa biddiwam di fenk. lépp loo ko ci defal da cay gaaw a gis résultat 100% ci lu gaaw a gaaw. nga xam ne. nekkul ne nit day ñëw ci yow rek ne la nangam laa bëgg. nga di ko joxe ci anam yoo xamante ni ma am na ñoo xam ne dañuy ñaanal ay nit te loolu bàyyiwuñ ko xel. mais nit ki soo bëggee li nga ko defal mu gaaw cee gis résultat 100% su ko jotee. wala bu fekkee yow da nga toog fi nga toog defal ko. nga bëgg boo paree rek mu gis ko.
da ngay fexe boo xam nit ki tabi'am xam biddiwam ba xam biddiwam ban waxtu lay fenk. lépp loo koy liggéeyal nag nga liggéeyal ko ci waxtu biddiwam di fenk. loolu doon na loo xam ne lu am solo lool la te sëriñ su bëri bàyyiwuñ ko xel. beneen bi ci toppaat mu aju ci wàllu seet. seet nekk na loo xam ne anam buñ koy defee itam nekk na anam goo xam ne anam gu am solo la. ndax nit ki li may faral di wax rek. nit ki bu fekkee xam na saraxam. bu ko génnewee. daanaka mën nañ ne. mën na toog lu yàgg dootu yittewoo ci jëmmam dem ci benn sëriñ naan ko ñaanal ma. waaye loolu nag dafa doon loo xamante ni maanaam lu jafe la. ba tey mi ngi aju ci ki nga xam ne dafa bëgg a seetlu ay mbiram. listixaar à distance générale. kooku bala nga koo defal listixaar maanaam wala ni nga koy listixaare. war ngaa xam jëmmi nit ki tabi'am war ngaa xam jëmmi nit ki. biddiwam. boo ko xamee nag ci ngay xam ne kii tabi'am lii ak lii la war a génnee sarax. sarax nag yemul fenn. mën nga gis seetal nit gis ko saraxam doon sarax boo xam ne boo ko calculé mën nañ ne sax du weesu juróom-ñaar fukki dërëm. mën nga seetal nit saraxam doon sarax boo xamante ni du weesu ñaar téeméer. waaye mën nga seetal nit saraxam doon sarax boo xam ne mën na ko sax bañ a àttan. ndax mën na àgg ci ay millions. kon sarax yi noonu la demee ci mbir mi. waaye képp koo xam ne. fexe nga ba dem ca ka ko xam te man ko. fexe ba mu defal la seet boo xam ne seet bu jaar yoon la. lam la wax. te méngoo ak li nga xam ne moo nekk ci yow nag. maanaam mu gis la gis goo xam ne gis gu wér la. bu la tegtalee sarax nga def ko. incha allahu taala yow mën nañ ne mën nga toog lu yàgg doo yittoowaat beneen sëriñ. boo xam ne da ngay dem ci moom ngir mu jagal say mbir.